Sëriñ Tuubaa mooy yàlla. Sëriñ Tuubaa du nit. muy ay xeeti wax yoo xam ne mama bi nga koy wax yaa ngi ciy jublu ak ndamonte wala nga jubloo woon nit ñi ne leen man dama fonk sëriñ bi ba teg ko fu ko kenn tegul te xamoo ne jamono jooju nga jàpp ne yaa ngi tagg sëriñ bi yow yaa ngi koy ŋàññi yaa ngi koy weddi ndax da ngaa fekk mu ne lii laa nga ne ko déedéet dool yi yaa ngi koy weddi ci lan sëriñ Tuubaa moom nee na ab jaamu yàlla la loolu kenn wérante wu nga ñëw ne ko non non yow doob jaamu yàlla wala yow yaay waaye yow yaay jëmmi yàlla yaa ngi koy xas yow sëriñ Tuubaa ab jaamu yàlla la loolu la wax nga ñu ne ko yaay yàlla naka la nit mën a nekk ab jaamu yàlla ba pare encore mu nekkaat yàlla sëriñ Tuubaa xaadimu rasul la mooy liggéeykatu yonente bi bu nekkee yàlla kon yàlla xaadimu rasul la kon jamono ji nga xam ne yaa ngi wax loolu jàpp na yaa ngi tagg sëriñ Tuubaa yaa ngi koy xas yaa ngi koy suufeel yaa ngi koy weddi di ko waxal lu mu waxut naam mbokk yi nañ xam ne sëriñ Tuubaa lenn rek lañ ko mën a def mu yéeme bu fekkee liñ ci jublu mooy won nit ñi ne sëriñ Tuubaa ku yéeme la nañ xam ne sëriñ Tuubaa lenn rek lañ ko mën a def mu yéeme muy nit bu nekkee junne yéeme wut bu nekkee malaayika yéeme wut bu nekkee yàlla waxatuma ak yooyu bu nekkee junne yéemewut ngir lam junne yàlla defal na ko kàttan goo xam ne mën naa feeñ fu ne mën naa def lu le mën naa naaw ci jaww ji mën naa def loolu kon du lu yéeme bu nekkee malaayka yéemewut mooy lan malaayka yàlla defal na ko kàttan goo xam ne mën naa def ay déplacement ci yu gaaw a gaaw boole ci tamit du lekk du naan comme yooyu noonu du mooy yàlla nangam nangam bu nekkee yàlla yéemewul yàlla dara taw ko kon bu fekkee da ngaa bëgg a won nit ki ne leen sëriñ Tuubaa dafa yéeme loolu rek moo tax nga koy wutal ay tolluwaay yoo koy teg naan yàlla la ak yooyu ne leen nit la ba noppi nga leen waaye nag nit la koo xam ne xam nga yàlla ci biir jaam ñi mu ne xam na ne yemale wut wa rafaana ba'dahum fawqa ba'din darajaat nit la ku yàlla yëkkati darajaam nit la ku yàlla may kimtaan loolu kay moo gën a gaaw pour bu fekkee da ngaa jubloo tagg waaye li ñu tuddee al martabatul ubudiyya mooy ak njaam par exemple yàlla du ko woowee n'importe qui demal ci alxuraan yonente bi nga xam ne moom la yàlla gën a fonk ñaar bu koy woo ci ay béréb yu bare bare da nga gis mu koy wooye baatub al abd comme subhaanallazi asra bi abdihi layla bi abdihi naam fa awha ila abdihi ma awha inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa ibadu rahman maanaam baatub abd ci alxuraan saa yu ko yàlla waaye garaat la daraja la goo xam ne daf koy takkal aw nit Sëriñ Tuubaa ñëw na daraja boobu laa amee man abdullahi la loolu yëmbu desin bi maanaam abdullahi dëgg la bari nañuy woote woone innahum ibadun lillah naam ibadun lillah bi taakid waaye ndax ay abdullahi la yàlla sopp lañu yàlla nongul bopp lañu loolu problème bi Sëriñ Tuubaa nag nee na ci ñooñu laa bokk kon ngallaawaay bu fekkee góor gi tagg sëriñ bi moo la tax a jug bu fekkee dangaa bëgg a feeñal ak yéemeem xamalal nit ñi ne leen nit la koo xam ne yàlla yëkkati na dara jaam bokk ca nit ñi nga xam ne suñu borom feeñal na kimtaan ci ñoom waaye bu fekkee yàlla la moom yéemewut li mu def yàlla loolu dara ci moom